wote ndaje bi dama bëggal lay tay léral lu bari li ci jëk moy dañu taxaw am yéene ci mbacké man ma waxone né président Macky Sall sa bu soxla ku soxla ñak président Macky Sall soxla tu jéxal lo moy def ñun ñu nek ay ndaw nek ay cadre politique yalla baxé ñu ak Serigne Touba ñu denk ñu mbacké ñu yëf dëkk dëkk bi am fi ay projet yu bat seuk projet yu am solo ci 2 ans yi mëna leen bëgn galo ba am na dina ci mbacké ñu naal fi ay naal yu am solo lolu nak dama bëgg mu yok dama bëgg mu gëna yaatu xalé yi gëna am liggéey di gën mbacki seen bop ci réew mi loolu mo tax biñu président Ousmane Sonko dalalé tok ak maire yi mu paré tok ak man lu man waxtu dama jël cadeau ci kanamu maire nexu su lo da nga gis ci man lo xamanteni ni da yak sama digante yow bo wolote duma ñew ne ko yit jup ak jubant gëna wote da nga ci fekk fekk Sénégal yu bari lool nak dañ lay sante biñ ko théoriser conceptualiser ko mu nekk sa feuille de route bu sa principe de politique mu jël kàddu dal ne Gallo mi sama xarit la sama wëlëre la sama nit la nekk na ci pouvoir ma nekk ci opposition bu metti ak seen régime mosul wax ci ballu bon mosuma xas waaye doon ma sànni ay xeeti politique ma wax la mënul ñàkk loolu la seede ñëpp toog biñ wéetee dama ne ko man benn ite laa am aw ma ñaar te amul kenn ku man taxaw ci réew mi ne galaba ñëw na ci man wala woo na ma wala démarche na ma pour nga ba toog ak yow ku ko wax waxuloo maa toog fi ñu fekk si ma jàpp na ne mën naa leen apporté loo xamante ni ci département Mbacké sur le plan politique luy renforcé bu baax le parti Pastef au niveau du Sénégal ma ne ko man awma benn unité bu ma lay di sama bopp ndax loo ma defal rek fekk nga ma nekk ba pare premier ministre nga mën a def que nekkoo koo président Sénégal premier ministre soit le premier ministre kon benn intérêt laa am mooy Mbacké liggéey Mbacké ànd ko waa Mbacké loolu moo tax may sonn ba tey ji ci politique ndax bu ñu neexoon toog di jël suñuy poste yu bari ci bitim réew mu ne damaa bëgg nga jàppal ma ci Mbacké talal ma loxo loxo boobu nag damaa bëgg ñu ànd ak moom ànd ko ak yéen jàppale ko ba liste bii mu teg jànd ci élection yi jëm incha allah dinaa ko waxaat ci kanam mu toog mu dégg li ma wax dama ne ko daf ne ma li ma waa Mbacké defal nday amul benn dëkk Sénégal bu ma defal département Mbacké te am naa yéene fay waa Mbacké am naa yéene taxaw waa Mbacké ma ne ko nag lépp loo defal Mbacké ñun xeeb nañu ko ndax département Mbacké mooy département bi ëpp solo ci réew mi mën naa ne ci wàllu mbooloo waaye tamit dëkk bi ëmb Touba sur le plan géostratégique pour man c'est la commune la plus importante du Sénégal qui mérite une attention particulière sur le plan politique et sur le plan de la mise en œuvre des politiques publiques mu ne ma kat loolu mooy sama yéene ci Mbacké mooy tey Mbacké man jàpp naa ne buñ àndee coalition Pastef bi opposition dootu am Mbacké képp ku nekk Pastef képp ku nekk ci benn coalition képp ku nekk Mbacké te politique loo te politique ñor la wala Mbacké ñor la maa ngi lay tàllal loxo ñu ànd liggéey ndax liste bi jàll waaye li am solo mooy ngeen xam ne benn yitee ñu ñor
amuñu ñaar yité moy intérêt mbacké man fu mu nekk man fa lay nekk té bu mo nekké maire mbacké fas yéne liggéey dëkk bi andu ak yeen mënuma bañal nangul loxo biñu ma talal té loxo na bëgg ñu ñi téeku ñun ñëpp andal ñi fi nekk ana ñom liggéey pour xadam dëkk soppé kon nak dañu ñëw fék ñu taxawal ay comité électoral ci quartier yi andalen ak ñom ngeen liggéey andalen ba ku né ci ñun na dem wax ak nit ñi sensibiliser ci li nga xamanteni ci lañu dem li ñu war ñun war également ñu bok ci coalition bi mo ñu joxante loxo and liggéey ngir intérêt mbacké.